محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru faslun yi ak teqale la fil malaayikati ci malaayika yi alayhimu yàlla nekk ci ñoom asalaatu doole teral wasalaam ak doole musal mu ne faslun bi moo lay teqaleel malaayika yi moo la ko jàngal ne malaayika yooyu kat yàlla na teraanga ak jàmm nekk ci ñoom ndax dafa waxoon ne antuminu billahi wal malaika wa kutubihi di salikin wa salika wa yawmihil akhiri wa rusulil kiram wal qadri lisi yajudu bil maram loolu nag la bëgg a jàngale comme que tawhid jeex na ci li muy bëgg ñoom maanaam mooy malaayika yi noonu la ko topp bam jeex mu ne amal malaayikatu ndaal malaayika yi fal imaan mooy gëm bihim ci ñoom huwa moom a tasdiqu mooy dëggal ga bi wala iqaan ak wóolu ga bi annahum ci naka ñoom la shakka bul sikki sàkka mawjuduna ñu am lañ ñu amal lañ mu ne kon dangay gëm malaayika yooyu gëm leen ne ñoom kat maanaam ñu am lañ dangay gëm ne malaayika yi da ngay dëggal gëm wóolu ne malaayika yooyu kat maanaam ñu am lañ maanaam bul sikki sàkk naan malaayika yi am nañ wala amul kon da ngay gëm ne malaayika yi am nañ gëm ne yàlla moo leen amal ni mu amale mbindeef yi xam ne yàlla ni mu sàkke mbindeef yi noonu la sàkke malaayika yi kon war nañu gëm ne malaayika yi kat suñu boroom moo leen sàkk comme ni mu sàkkee doomu aadama yi yàlla moo leen bind ba tey malaayika yi am na fukk ñoo xam ne ñoom lañu war a gëm ci teqal maanaam farata la maanaam nga xam seeni tur gëm leen fukk yooyu nag bu leen gëmee ñi ci des maanaam du jar ngay xam seeni tur maanaam boo gëmee fukk yooyu rek gëm ñi ci des ndax malaayka yi dañoo bari seenu lim suñu borom subhanahu wa taala rek moo ko xam waaye fukk yi moom boo gëmee rek maanaam baax na farata la muy ku mel ne jibril alayhi salaatu wasalaam mikail alayhi salaatu wasalaam asrail alayhi salaatu wasalaam malik ridwan ak ko ñu wax raqib ak xatiit ak munkar ak nakir kon maanaam fukki malaayka yi maanaam soo gëmee rek baax na summa maasumuna topp ñu musal lañ mina zunubi ci bàkkaar gëm ni malaayka yooyu kas suñ boroom moo leen bind waaye moo leen musal ci def bàkkaar ñoom mënuñoo def bàkkaar déedéet nit ak jinni kenn ku ci nekk mën naa topp yàlla waaye mën naa mooy yàlla ndax nit leen suñu boroom bind la bu dee nit suñu boroom daf ko bind ci ban buy kaseŋ yi maanaam ban bu wow koo nga bokk ci la ko suñu boroom binde bu dee jinne ñu ngi ko bind ci sawara kon ku ci nekk mën naa mooy yàlla waaye mën naa topp yàlla kenn ku nekk ci ñoom rek mën naa topp yàlla waaye mën naa mooy yàlla waaye nag malaayika moom déedéet topp yàlla rek la man suñu borom moo ko musal ci def bàkkaar wannahum wala waa mu ne summa maasumuna topp ñuñ musal lañ mina zunubi ci bàkkaar maanaam ci def bàkkaar wannahum naka ñoom mutahharuuna ñu laabal lañ
laa yataxawatuuna duñ dem duus wala yabuluuna duñ saw nga gëm ne tamit malaayka yooyu kat suñ borom moo leen bind nga xam ne yàlla moo leen laabal ci maanaam duñ dem duus maanaam duñ dem ginnaaw kër waaye tamit duñ saw laysat malaayikul ilaahi déet malaayka yi buur bi yaakulun ñuy lekk laysu yashrabuñ duñ naan alayhim yàlla nekk ca ñoom assalaamu mucc wala jàmm gëm na tamit malaayka yi buur boobu muy yàlla ñoom duñ lekk duñ naan mu ne yàlla jàmm nekk ci ñoom gëm ne malaayka yooyu kat malaayka yi yàlla malaayka yi buur bi ñoom duñ lekk duñ naan ba tey gëm ne duñu ay góor duñu ay jigéen lii seenu lekk ak seenu naan nag dina ko wax ci kanam incha allah mu ne balli am kay hum ñoom ibaadun ay jaam lañ mukramuuna ñu teral sarmada faw nga gëm ne malaayka yooyu nag ñoom suñ boroom moo leen defal teraanga moo leen teral ba faw subhanahu bal ibaadun mukramun ni ko alquran waxe suñ boroom moo leen defal maanaam ñoo ay jaam lañ yoo xam ne suñ boroom moo leen teral mu ne war kullu képp minum ci ñoom laysa yaasi lu mooy samara kilifa ga mu ne ñoom malaayka yooyu daal ku mu ci ñoom rek maanaam du mooy yàlla ci dara duñ mooy suñ boroom subhanahu wa taala mu ne war kullu rek képp yafxaw day def alisi la nga xam ne xadu umira mu ne di leen koo digal mu ne xadu umira di leen koo digal mu ne war kullu képp yafxaw day def alisi la nga xam ne xadu umira digaleef na ko bi ci loolee mu ne malaayka yooyu daal kenn ku nekk ci ñoom la yàlla digal rek maanaam moom ngay dox moom ngay def laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yumaruun ku mu ci ñoom rek la suñ borom subhanahu wa taala sant loolu ngay def loolu tax mu ne war kullu képp yaf'alu lay def li si la nga xam ne xadu umira digaleef na ko bi ci loolee mu ne waqaadu womat nañ basharan mbégte wala waxaadu woman nañ lii ñeel ma basharan mbégte bi am nañ ci kóolute wala boog waxaadu woman nañ basharan mbégte lii ñeel ma bi am nañ ànd ak kóolute mu ne malaayka yooyu kat ñooma womatal mbégte ak sécurité indil ma ko ko daane la way wi rek mu ne war na naka ñoom xalaqahum binde na leen min nuuri rabbihim tukkee ci leeru seen borom maanaam moo bàyyi ko ci leeru seen borom muy yàlla albaaxi kay aja des yàlla maa aji sax maa aja des bi laa takdiir ci dul nax maanaam ci dul tilim mu wax ne malaayka yooyu kat suñu borom moo leen bind ci ak leeram yàlla mi nga xam ne mooy aji des maanaam moo leen bind ci ak leeram moo tax ñoom dañoo sell lool ci lu dul benn taq-taq te lu dul benn tilim nga xam ne bu dee nit moom yàlla da koy bind ci ban buy kesen bu dee jinne ñu bind ko ci sawara waaye ñii nag moom suñu borom moo leen bind ci leeram ma tasbihu rabbim sabal seen borom huwa moom ashra mooy naan ga taqdisuhu sellal ga ataxaamu mooy ñam wa laa tartaab bu leen werante mooy bu leen sikki saaka rek dalaa waxoon ne malaayka duñ lekk duñ naan lii seenu lekk ak seenu naan mooy sàbbal gi ñu sàbbal yàlla mooy seenu naan waaye sellal gi nga xam ne dañ koy sellal yàlla mooy seenu lekk lii nag maanaam bu leen ci sikki sàkk bu leen ci werante loo tax mu ne sàbbal gi ñu sàbbal seen borom mooy seenu naan kii sàbbal day sàbbal rek kii rukku kii sujud muy wéy rek loolu mooy seenu naan sellal gi ñu sellal yàlla mooy seenu lekk mu ne tasbihu rabbim sàbbal seen borom huwa moom ashra mooy naan nga taqdisuhu
sellal ga artaxam mooy ñam wa laa tartaabu bu leen wirante bu leen sikki sàkk kon mën nañoo teg fa suñ baaraam ba beneen dars insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey